yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yawmal qiyaam damay dikk ci buntu aljanna ma fëgg buntu aljanna ma kookan la ma ne ko man la Muhammad sallallahu alayhi ya habibi ya rasulallah mu ne aljanna ne ko yàlla joxuma ndigal ma njëkk a ubbil kenn kudut yow lañ ma jox ndigal pour ma njëkk laa ubbil ñu jàngee ci ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a ubbi aljanna duggam googu mooy tax aljanna neex benn borom xam-xam dañ kaa laaj ne ko tegtal ñu mbir mu neex ci aljanna buy tax ñu xemmem ko mu ne fiiha rasulullah mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ci biir aljanna wallahi walaw la iltizazun bil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwa alxuldi kullu mubassari Cheikh Ibrahim moo ko waxoon mu ne budut woon ne dañuy tàqamtikoo ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna mu ne képp ku am bëtu xol kon doo xemmem aljanna ndax lan moo fa nekk lekk ak naan ak sëy waaye nag dëggantaan lii neex aljanna mooy dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy am di gis yàlla ci bëtu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax képp ku comprendre aussi da nga xam ne lii neex moo ngi neexee ci neex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax yàlla subhanahu wa taala moom dara neexu ko te itam kenn du ko neex lu dul ko safoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci alquran mu ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah bu fekkee ne bëgg ngeen man yàlla ma bëgg leen na ngeen ma bëggal na ngeen ma toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma bëgg leen kon ki nga xamante ni ci topp ko ak ci bëgg ko ci ngay amee mbëggeelu yàlla amul sikk ne tamit kon bànneexoo gi ngay bànneexoo aljanna mooy nekkaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aljanna ci boppam buñ ko laajoon yow lan ngay bëggee xam nga ñun mën nañoo bëggee aljanna waaye aljanna ku ko laajoon yow lan ngay bëggee li muy bëggee mooy kan yàlla def na ma man ma nekk dëkkuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla may ñu dëkkaaleeg moom yàlla nañu yàlla may ñu bëgg ko yàlla nañu yàlla may ñu topp ko bi jaahi rasulillah inda allah di leen informer que ni Ndaanaan Faydu dañoo am benn institut bu ñu def en ligne tuddee ko Ndaanaan institut ci njiitalu Oustaz Aboul Abbas At-Tijani ak équipe bi mu àndal dañuy distribuer ay cours en ligne pour nit ki bëgg a mën lire alquran wala mokkal alquran wala lépp lu jëm ci xam-xamu diine képp koo xamante ne loolu intéressé na bëgg nga cee am plus d'info mën nga ñëw message ci numéro yii nii par WhatsApp numéro bi kenn mënu kaa jot lu dul par WhatsApp